asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax nag vidéo tay bi top secret lundi tay bi top secret bu spécial ma lay demander ak loo ñàkk temps seetaan ko ba mu jeex lu tax parce que yàgg nañ def ay top secret ci ay canal mais canal bi ki ko moom moo nekk nit ku spécial ñu fas yéene def benn jàngat ci canalam am ndam lu am solo loo xam ni dinañ leen ko demander ci fin wu vidéo bi moo tax maa ngi lay demander vidéo bi nga seetaan ko ba mu jeex parce que am na loo xam ni bëgg naa leen ko ñaan te ci fin wu vidéo bi laa leen koy ñaan incha allah rabbi te bu ma leen ko ñaanee bëgg naa yéen ñëpp ngeen defal ma ko ku spécial kookan la ñu dem xool ko te ñëw. ku spécial kooku mooy Abdoulaye Seydi Abdoulaye Seydi jeune sénégalais la boo xamante ni handicapable la donte handicapé la mais dafa handicapable la boo xamante ni. Actuellement nii moo ngi nekk Bordeaux Abdoulaye Seydi dafa ma contacter comme dafa am canal YouTube mu ma doon laaj ci canal YouTube bi mais bi ma bindee message dafa ma bind mu ne moom dafa am daal ay jafe-jafe ci wàllum yarama muy handicapé la mu waxaale ci message bi tamit ne dafa am déficience cérébrale wala paralysie cérébrale boo ko paralysie cérébrale noonu la ko waxee woon. après ginnaaw gi mu envoyé ma vocal waaw buy wax li mu wax di nga ko xam boo ko teewloo di nga ko xam donte am na wax day am tuuti jafe-jafe mais boo teewloo bu baax rek da ngay xam li muy wax voilà. léegi après ñu discuter tuuti bi ñu discuter ma ne ko nag maanaam dama am paralysie cérébrale bu ko waxati parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo am paralysie cérébrale yaakaar naa du yow waaw parce que man li ma gis nga koy def koo xam ne capable nga ko. yaa ngi en pleine possession de tes facultés voilà loolu daal la mooy li nga xam ne moom laa gis man ci li nga xam ni gis moo ma ko may loolu la voilà. léegi nag boo nee handicapé laa mën naa ko d'accord donte handicapé du terme bu ma neex waaye donte mën naa ko d'accord parce que mën nga ko comprendre waaye nag gis naa bind na am na foo xam ne bind na fa handicapable voilà loolu gis naa ko te loolu am na solo trop handicapable lu am solo la voilà mooy donte handicapé nga mais da ngaa capable waaw doo. sukkandikoo ne dama am handicap rek damay dem ci mbedd bi damay yalwaan te sax léegi am na ñu bari ñuy yalwaan ñoo xam ni duñu sax ay handicapé ñi ngi ak seen i tànk ñi ngi ak seen loxo ñi ngi ak seenum xel te dañoo defe ne wër di tàllal bi li mu duun moo tax nanguñ koo bàyyi waaw mais Abdoulaye Seydi macha allah bokk na ci ñi nga xamante ni donte dañoo am handicap mais dañoo gëm seen bopp Abdoulaye Seydi moo tax ku spécial la ku gëm boppam la voilà parce que li muy def nit ku gëm sa bopp kese moo ko mën def. mais nag mën nañ ko comprendre parce que Abdoulaye Seydi artiste la parce que artistes yi comme ni ma leen ko waxee sànq artistes yi souvent ay fou lañ ci fin bi dinañ ci ñëw dinaa leen jox tuuti ci artistes yi ak am lu am solo loo xam dinaa leen ko demander pour kan pour Abdoulaye Seydi waaw moo tax ma lay demander vidéo bi nga seetaan ko ba mu jeex léegi comme ni ñu koy defee nag heure bu ñuy def top secret lan dinañ def analyse u canal bi après ñu dem ci wàllu monétisation bii nag ci analyse la ñuy dem lu tax parce que canal bi monétisé gul parce que moo ngi 161 abonnés 161 abonnés bii nag moo tax ma def ko top secret lundi mooy dama bëgg mu mat 1000 abonnés balaa 30 jours te loolu kan moo ma si mën a jàppale mooy yéen ñii di seetaan vidéo yi léegi bu ñu ñëw ci analyse bi li ñuy def mooy analyse verticale la ñuy def ci kaw la ñuy commencer jëm ci suuf après ñu def horizontal jóge gauche jëm droite voilà passe d'accueil moom ci kaw la ñuy commencer muy header bi mu defar macha allah rafet na voilà photo yi mu si def ñëpp boo tàppee ci Google di nga ko gis boo tàppee Abdoulaye Seydi comme li mu def turu canal boo ko tàppee Abdoulaye Seydi peintre et infographiste photo yi yëpp dinañ ñëw benn par benn lu tax parce que daf leen def ci Facebook am moo tax dañuy génn di leen mën a télécharger bu dee da nga leen bëgg a utiliser pour présenter Abdoulaye Seydi ci sa ay vidéo mën nga leen utiliser voilà te ñu ngi lay demander nga def ko su dee am nga possibilité def ko boo xoolee photo yëpp ay photo yu modifié la ci logiciel yi moom la def fii muy li nga xam mooy illustration wala bannière bu rafet macha allah la def fii ci kaw bu ñu ñëwee ci logo bi tamit logo bi rafet na handicapable la fi def boo xoolee gis nga bind na ci laay voilà def ci handicapable waaw bii daal man moo ma gën a neex que handicapable boo xoolee tam def na photom boppam la def boo xam ne gis nga mi ngi utiliser pied droit am pour def peinture mu ngi téye nii pinceau bi voilà c'est fait que logo bi déjà rek boo ko xoolee rek dina la jox déjà borom canal bi si lan lay yëngatu waaw moom boppam la jël créé ci li nga mooy logo mais nag dina facile ci moom parce que artiste la waaw bu dee sama classe gi loolu dina xaw a difficile tuuti pour ñu def ko voilà léegi boo xoolee bu ñu ñëwee ba léegi vertical boo xoolee ñaari playlist moo fi nekk playlist yi yan la mooy playlist par défaut yi fi YouTube di defal boppam ci canal xam da nga koy activer rek bu ñëw bi si njëkk mooy ban muy playlist vidéo mise en ligne
muy vidéo yi nga mujjee dugal bi stop et cetera. ak deuxième playlist bi muy vidéo populaire muy vidéo yi ëpp vie bi stop et cetera. boo xoolee ci playlist benn bu njëkk bi ci kaw boo xoolee am na fii ñaari vidéo yoo xam da ko programmé dawaguñ booban la muy vidéo bi mu def film Abdoulaye Seydi handicapable ak tutoriel Photoshop collage bii moo ngi ko programme mu war a daw le 28 bii di ñëw bii moo ngi ko programme mu war a daw le 4 septembre bi moom des na tuuti mais bu fekkee da nga bëgg buy daw le 4 septembre nga am possibilité YouTube yëgal la ko da ngay cliquer fii rek définir un rappel cliquer waaw nga rappel activé ce qui fait que buy daw rek YouTube dina la envoyer notification wax la ko. léegi fan la ñuy ñëw ñu def léegi analyse bi nga xam ne moom mooy horizontal ñu ngi accueil ñu ñëw vidéo bu ñëwee vidéo gis nga liste vidéo yi ci canal bi yëpp la lay génneel bu ñu génnee les liste vidéo yi ci canal yi nga yi muy def tutoriel ci li nga xam ne mooy logiciel yi voilà yooyu ñoo nekk fii photo yi muy modifier yëpp ñu ngi lay demande nga ñëw ci canal bi toujours di xool voilà ak yoo xam ni en famille la voilà mu nekk ak yaayam ak beneen xale nii am na yoo xam ne ay reportage mooy yim njëkk a dugal xam naa bi nga xamante ni canal bi dañ ko ubbi rek am na yum dugaloon mooy reportage yi ñu daan def ci moom la daan jël di ko def ci canal parce que boo xoolee bu ñu wàccee su vidéo bii ji nga mu ngi am 6 ans bii 6 ans bii 6 ans bii 6 ans voilà bii ji nga 5 ans bii 3 ans voilà parce que bii itam 3 ans et cetera bii 2 ans voilà yi ñi mu njëkk a dugal dañu yàgg bi ñu soog créé canal boo xoolee yëpp ay reportage yu ñu doon def ci moom la après nag la décidé dugal ay propre vidéo yoo xam moom moo koy defaral boppam voilà capté c'est pas évident ngay manipuler logiciel di ci def ay tutoriel di ko defee sa tànk c'est pas évident loolu du ñëpp la ko yàlla may voilà Abdoulaye Seydi nag yàlla may na ko moom mu capable loolu moo tax handicapable la léegi nag mun nga dem après ci vidéo itam seetaan am na ñaar rek yu ñu ci jël pour wan la tuuti li Abdoulaye Seydi di liggéey benn bi moo nekk nii mooy boo nga xamante ni Abdoulaye Seydi moo ngi si defar li nga xamante ni moom mooy benn texte 3D bi dafay bind Sénégal waaw ñu avance ko tuuti voilà day bind Sénégal bu bindee Sénégal bi nag ci logiciel bi Photoshop bi la koy modifier ba jox ko li nga xamante ni mooy vie defar ko texte bi mun na ko animer mun na ko def neneen mu def ko 3D bu rafet macha allah lii ngay gis nii Abdoulaye Seydi moo ngi ko defar te mu ngi ko defar pied droit ñu avance ko ba wan le résultat final bi gis nga fii Sénégal baa ngi nii bind na ko voilà bu ñëwee ba fii yi nga changement commencé am ay changement yi nga effet voilà bu ñëwaatee ba fii gis nga bi nga am yeneen changement voilà bu ñëwaatee ba fii tamit gis nga mi nga am yeneen changement bu ñëwaatee ba fin bi texte bi ni mu mujjee mel gis nga Sénégal bi nii la mujjee si texte simple ak nii la ko def ak logiciel Photoshop Abdoulaye Seydi li bokk na ci xarañteem ñu ñëw ci beneen vidéo boo xamante ni peinture lay def li tax ñu taamu ñaari vidéo yi mooy dañ la woon vidéo boo xamante ni mi ngi utiliser logiciel pour def li nga xam ne mooy art graphique ak beneen vidéo boo xam ne moo ngi def peinture toile si boppam voilà art abstrait ñu ñëw ci vidéo bi voilà yi nga l'artiste voilà bii dañ koy bàyyi mu dem ñu seetaan si tuuti bu ñu seetaanee tuuti après ñu avance si digg bi après ñu wane fin bi pour des raisons de droit d'auteur wala pour bu demee moom bay toll ci monétisation ba ñu am jafe-jafe voilà fii mooy commencement bi avant muy commencer tableau bi Abdoulaye Seydi nekk koo xam daal vraiment jàmbaar la ko spécial la voilà parce que mënoon na yàccaaral comme ñi ko ñu bari di defee voilà te lii dañ ciy jànge lu bari sama classe gi nga xamante ne ay jàmbatkat lañ waaw jàmbatkat yi mel ni man leçon moo ngi nii Abdoulaye Seydi nekk leçon la boo xam ne yàlla da ko def jëmm mu ñëw taxaw sa kanam nga koy xool du livre bu ñu lay liiral du tableau bu ñu lay bindal ay craie déedéet du benn histoire bu ñu lay nettali ne la amoon na fi non mais mi ngi nii lu réel la ngay gis Abdoulaye Seydi leçon la boo xam ni leçon buy dund la nag dafay nekk sa kanam ngay jàkkaarloog moom waaye di ko gis nga yaa ngi gis nii mi ngi débuté tableau bi nii gis nga moo ngi avancé voilà gis nga moo ngi avancé gis nga pied droit tànk ndeyjooram moom lay dessiner tableau bi voilà am passage bu ma bëgg nga xool ko bu baax moom laa doon wër nii voilà passage bii laa bëgg nga xool ko bu baax xaaral arrière ko tuuti voilà passage bii daf ma intéressé trop moo tax moom laa doon wër voilà gis nga mu waree sotti fi peinture gis nga nu mu ko defee
gis nga xoolal bu baax nu mu ko defee, xoolal bu baax gis nga yaa ngi gis, xoolal bu baax gis nga macha allah. voilà léegi ñu avancé, voilà ñu avancé tuuti, voilà ñu avancé, voilà léegi fii moo ngi def pose signature. waaw signature pour ñu ko xamul, tableau artiste bu ñu dessiné tableau pare dañ ci poser seen signature. waaw signature nag nekkul comme signature yi ngay signé ci ay feuilles wala yooyu, mais luy tax lu mandarga buy tax sa tableau ko gis xam ko lay nekk sa signature. waaw tableau baa ngi nii, ñi xam art waaw dinañ xam lan la. waaw art abstrait la, voilà lii la ñuy wax peinture abstraite. voilà tableau bu ñu lay defaral la boo xam ni lu bëri lay dëxëñ ci biir, ku ko xool ku nekk dina am image boo ci gis, dina am loo ci mën a jànge. waaw te lii seul artiste dëggantaan yi ñoo capable def ko. artiste dëgg ñoo capable wan la sàmba te say bët du gis sàmba. voilà loolu la Ablaye Seye di def. voilà moo ngi nii macha allah. voilà léegi vidéo bi ñu yemale ko foofu. léegi bu ñu ñëwee section playlist boo xoolee créé wul playlist. waaw mooy mën na créer ay playlist nag, parce que comme am na ay vidéo yoo xamante ni ay reportage la télé yi, am na vidéo yoo xamante ni ay photoshop la, am na vidéo yoo xam ni art peinture la. Ablaye dañu lay wax minimum nga créer 3 playlists. playlist benn bi nga def ko reportage, nga dugal ci émission télé yi ñu la defal reportage yëpp nga def ko foofu ci playlist bi. nga créer beneen playlist boo xamante ni da nga koy tuddee par exemple peinture art waaw nga ut ko tur daal boo ko tuddee boo xam ni mooy regrouper tableau yi nga xam ne moom ngay def wala peinture yi ngay def. am beneen playlist boo xam ni dafay jëm ci wàllum logiciel yi, ñoom Photoshop ak yooyu, wala bu dee logiciel yëpp ngay defandoo en même temps, logiciel bu nekk am playlist su boppam. vidéo yi nga defee ci logiciel ba nga def ko ci playlist, ce qui fait que di nga am ay quelques playlists yu nekk ci canal bi, nga présenter leen après ci accueil bi. waaw loolu defoon nañ ci vidéo ci YouTube waaw ci vidéo ñu defoon YouTube studio de A à Z. waaw ci vidéo yooyu lañ ko defoon. bu ñëwee fii chaîne amul deuxième chaîne présenté wu ko fi, wala bu ko amee itam présenté wu, mais loolu taxul moom mu am importance. onglet discussion amul benn discussion fii itam vidéo boo def rek mun nga partager fii lien bi pour def promotion rek la lii nga xam ne mooy canal bi. bu ko defee gars yi mën na ñëw di commentaire nga leen di répondre fii tamit quoi. voilà bu ñëwee à propos gis nga def na fi li nga xam ne moom lay liggéey. avant ñu ñëw à propos nag dafa am lu ñu sauté suñu xel dem ci léegi ñu bëgg ko wax balaa ñëw ci à propos bi. loolu mooy lan? loolu mooy turu canal bi. turu canal bàyyi ko xel toujours Ablaye. yaa ngi def Ablaye Seydi peintre et infographiste. waaw ñoo ngi lay recommander nga def A bi majuscule, def Seydi bi S bi nga def ko majuscule, peintre bi P bi nga def ko majuscule, infographiste I bi nga def ko majuscule. voilà parce que loolu effet dafa baax ci effet bët buy xool ci écran bi, dina bàyyi xel texte bi, parce que texte comme couleur yow xam nga ko, jàng nga couleur, xam nga ni couleur yi dafay am ay attirance yu muy def ci regard. waaw selon couleur bi ak couleur bee nit ñi si la ñuy gën a seetlu ak di bañ a seetlu. texte tam même chose la, selon majuscule minuscule yi dafay xëcc ci regard ak yu demee noonu. waaw day tax nit ñi gën a bàyyi xel ci titre bi. soo defee minuscule dafay ordinaire. voilà da ngay def commencement yi ay majuscule, ci la nit ñi di gën a bàyyi, day def effet ci li nga xam ne mooy bët. léegi bu ñu ñëwee fii ci suuf boo xoolee avant ñuy ñëw ci texte bi lire ko, boo xoolee boo ñëwee fii def na fi contact am email, ku ko bëgg a contacter par email mun nga cliquer fii. voilà boo xoolee pays bi lu mu def actuellement moo ngi France. réseaux sociaux yi def na Facebook, def na YouTube bi, TikTok, Instagram, yooyu yëpp tam gars yi mën ngeen fa dem tamit ngeen suivre ko. voilà ngeen abonné foofu suivre ko. léegi bu ñu ñëwee ci texte bi avant ñu ñëw ci fin bi fii bu ñu ñëwee ci texte bi lu mu fi def dafa def je m'appelle Abdoulaye Seydi peintre et infographiste. maanaam maa ngi tudd Abdoulaye Seydi. waaw man peintre laay def ak infographiste, maanaam affaire art lay def ci tableau yi ak def art ci logiciel montage ak yooyu. voilà mu def à l'âge de 5 ans j'ai commencé à peindre avec mon pied droit et cela a donné un nouveau sens à ma vie. mu ne bi ma amee juróomi at kat laa commencé di def peinture ak sama tànku ndeyjoor. loolu nag dafa jox beneen jëmuwaay bu bees li nga xam ne mooy sama dund. diplômé de l'école des arts visuels tàggat de Dakar, graphisme, couleur, design, modelage, infographie.
maanaam mu ne mi ngi amee diplôme am fële nga xamante ni mooy école bi jàngale art visuel école boobu nu mu tudd mi ngi tudd tàggat voilà foofu lañ defee formation lii am lu am solo la xam nga nee na bi mu amee 5 ans loo commencé def peinture kon loolu dafa am don moom artiste la don naturel la am pour def peinture waane terewul dafa dem ci école tàggat jàngee fa pour am diplôme bi si la jàngaale technique moderne pour nga mën a def sa art nga mën ko def ci li nga xam mooy ordinateur waaw loolu da ko dem def formation kon dafa am don bi ba pare dem jàngi ko boole si voilà kon macha allah xarañ na si lan la fa doon jàngi mu ne mi ngi fa jàng graphisme ak couleur yi xam dafa am ay code couleur bu ne am na lu muy signifié mélange yi yan ñoo war a jël ak couleur bu ne boo ko booleeg moroomam ban couleur la war a jur loolu monde la ak design jàng na fa tam modélage jàng na fa infographie mu def j'ai participé aux nombreuses expositions et j'anime des ateliers maanaam exposition yu bëri yu am dem na fa participer ci dem wane fa li muy liggéey te tam day animer ay atelier maanaam am na jàngale yu muy def yoo xamante ni day ay groupe nit di leen jàngal wala mu leen di wan li nga xam ne moom lay liggéey ci lan la koy def mu ne la peinture et l'infographie avec le pied waaw noonu la koy tudd atelier yooyu noonu lay tudd peinture ak infographie nga koy def di ko defee sa tànk voilà mais nekkul nag da koy jàngal nit ñi pour ñu koy defee seen tànk mais ñëpp la koy day wan nu ñu koy defee rek pour nit ñi mën a xam ak li muy def mën a gën a fës soo amee tam koo ci xam ne am nga doom boo am daa mel ni moom tam nga xam ni am na lu mu mën a def voilà mu toog rek yaacaaral Ablaye Seydi inspiré na ko pour mu am lu mu mën def mu def ma chaîne YouTube et de vous aider à concrétiser vos projets grâce à la maîtrise de logiciels de création graphique comme Photoshop et Illustrator et InDesign et After Effects et 3ds Max mu ne canal bi nag tax ma ubbi ko mooy dama bëgg wane pour nit ñi mën a mën nu ñuy defaree ay graphisme wala nu ñuy defee ay graphique ci logiciel yi nga xam ne ay logiciel création la muy Photoshop bi ci jiitu wala Illustrator wala InDesign wala After Effects wala 3ds Max logiciel yooyu daal lay def vidéo waaw comme ni ñu ko waxee boo xoolee nag loo xam ne dafa ma marqué bu baax ci canal bi lan la muy canal bi ñoo ngi ko ubbi le 11 avril 2012 lu muy tekki le 11 avril 2022 canal bi day am 10 ans canal bu am 10 ans nag am 161 abonnés yéen waa communauté Galsen Tube nag fin bi dinaa leen lancer message pour ngeen taxaw ci loolu pour loolu dakk waaw loolu dakk mooy lan mooy Ablaye Seydi ñu def ko defi ñun ñëpp balaa muy am weer balaa le 30 septembre daal maanaam comme ñoo ngi le 22 weer bi daanaka bi ngi dee balaa le 30 septembre Ablaye Seydi dina am 1000 abonnés loolay défi bi fii ak matul nag fu ma defee vidéo dinaa si wax yéen tam ma leen di ñaan yéen ñëpp ngeen abonné ba pare ñi nga xam ne dañuy génn ci seen chaîne di wax maa ngi leen di ñaan waaw maa ngi leen di ñaan képp koo xamante ni da ngay def ay vidéo comme man da ngay def ay tutoriel wala am looy jàngale maa ngi lay ñaan booy def ay vidéo nga ciy boole di présenter canalu Ablaye Seydi pour nit ñi mën ci abonné pour soutenir ko loolu mooy li nga xamante ni jàngat boobu lañ def ci li nga xam ne mooy canal bi ñuy gis ni canal la boo xamante ni canal bu am solo la macha allah voilà am na solo trop macha allah parce que Ablaye Seydi nekk na koo xam daal vraiment ku am jom la voilà ku am jom la ku jar a jàppale ci li muy liggéey la te jàppale bi munoo dem di ko jox xaalis parce que Ablaye Seydi yalwaanul Ablaye Seydi dafa gëm boppam li nga ko mën a jàppalee mooy lii nga xam ne ubbi na ko bëgg cee fésal li muy def nit ñi jàpp ci pour mu fés waaw yaa xayti ñi ngi fésal ay nit ñoo xam ne li ñuy def tekkiwul dara ci réew mi nit ñi di leen fésal ñi am abonné yu bëri ay junniy abonné di am ay junniy vues Ablaye Seydi mii moo mérité ñu partager li muy def parce que même bu dul dara Ablaye Seydi ngay seetaan ay vidéom da lay motiver voilà parce que boo nekkee ku mel ni man nga xam da nga nekk fii di jàmbat yaa ngi yor say loxo yaa yor say tànk taxaw ci bopp koñe di yalwaan ak di tëriande di def ay yu mel noonu te yaa ngi wér dara jotu la yaa ngi am xel yaa ngi maanaam daal yaa ngi am énergie yaa ngi am santé loolu da nga maanaam dafa li possibilité yi infini nga am pour mën a def dara voilà malheureusement yow utiliser wu ko Ablaye Seydi nga xam ne moom possibilité pour mu def dara dafa limité li muy limité si biir limite boobu mu créé ci lu mu def kon moo tax Ablaye Seydi je crois ñëpp war nañ ko partager ñëpp ñëw abonné nit ñi di seetaan ay vidéom parce que source de motivation la. gars yi j'espère que comprendre ngeen ki ma leen doon wax dafa spécial muy Ablaye Seydi lu tax mu nekk ku spécial léegi nag am na lu ma la waxoon ne woon naa dina am lu ma la demandé ci fin vidéo bi lan laa lay demandé lu yomb la loo xam da nga koy def gratuitement daf ko bénévolement doo ci fay dara muy lan
muy kanalu Abdoulaye Seydi lien baa ngi ci description sous vidéo bi def naa ko ci premier commentaire épinglé bi def naa ko ci description bi li ngay def mooy cliquer dem ubbeeku ci kanalu Abdoulaye Seydi nga abonné ci canal bi activer notification yi pour vidéo yeneen yi Abdoulaye Seydi di dugal nga mën ko di seetaan objectif bi lan la parce que dama lancé wu défi fii ak kanalu Abdoulaye Seydi bi amul 1000 abonnés ak 4000 heures fu ma defee vidéo dinaa wax nit ñi ñu dem abonné ci incha allah rabbi ba moom mu envoyé ma message ni ma mën na 1000 abonnés 4000 heures may soog a arrêté loolu laa jël décision def fu ma ko fàttewul fu ma defee vidéo dinaa ko demandé nit ñi lu tax ñu war ko soutenir parce que Abdoulaye Seydi gis nga bi mu ubbee canal beeg léegi presque def na 10 ans te canal bi 146 abonnés moo si nekk xam naa ubbi woon na ko lu yàgg def ci vidéo bien sûr comme ni ñu ko waxee sànq wan na comme daf ci commencé def ay vidéo di wane aar bi muy def mu war a tas ci àdduna bi ñu bëri jot si nit ñi xam ni nekkul ni da ngay am gàllankoor ci sa ay loxo wala ci sa ay tànk wala ci faneen ci sa yaram rek dafay tax da ngay toog benn place wala da ngay dem nga yelwaan Abdoulaye Seydi deful yoon loolu Abdoulaye Seydi yaayam encouragé wu ko ci loolu ci lan la ko encouragé na da ko encouragé pousse ko ci na utiliser xelam parce que donte ay cëram am na gàllankoor waane macha allah man jàpp naa li waroon nekk ci cëram yi yëpp yàlla ko defal ci cerveau bi macha allah rabbi looloo tax mu capable mën parce que boo xoolee artistes yi duñ ay nit ñu ordinaire waaw xam naa duñ ci dugg beneen sujet la mais artistes yi ndax ñu leen woo ay fou parce que dañoo nekk en parallélisme entre deux mondes dañoo nekk ci monde bi nekk ci beneen monde ban ba dugg gis loolu moo tax ñaare nit ñi duñ leen mën a comprendre mais loolu beneen kii la buñ ci ñëwee tuuti ci Souleymane Faye keroog maa ngi koy dégg ci benn émission xam nga Souleymane Faye ci fou yi la bokk voilà ci artistes yoo xam ne ay fou lañ léegi mën nga nekk artiste nekk peintre mën nga nekk artiste nekk chanteur mën nga nekk artiste nekk footballeur loo ci munti nekk soo nekkee artiste rek ci liggéey boobu ngay liggéey dina feeñ ni artiste nga léegi Abdoulaye Seydi moom artiste peintre la Souleymane Faye artiste chanteur la waa ji doo ko laaj muy awali si way bi wax nga ba tuuti kañe gi mu ne ko loolu daal man kañe gi ci kër gi mu ne ko effectivement kañe gi ci kër gi la bokk mu ne ko kañe gi ci kër gi la bokk mi ngi fi am na fi ay doom sax léegi-léegi mu génn gis dara ci kër gi sax jël ko dugal ci paxam ñu koy wër ndekete kañe gee ko jël bi mu waxee loolu automatiquement sama xel dafa dem ci ñun bu ñu nekkee xale fu ñu gis kaña balaa ñoo am jàmm dañ ko rey léegi-léegi gis fu mu def ay briques yu yàgg fenn kañee ñëw gas ci suufu briques yi su nit foo dee pare ñu jël paanu potit bu sotti ko ci pax bi pour kaña bi génn pour ñu rey ko wax boobu commencé travailler sama xel bi quoi ma xalaat ba yàgg ma ne ñun de ñu ngi doon def musiba gu rëy te xamuñu ko ndekete yàlla nañu ko yàlla jéggal kaña yi ñu mës a rey yëpp ak picc yi ñu mës a rey yëpp wala si ndax yi buñ naan gis si ndax yi ñu yëkkat seen bopp yi noonu ñu ne day saaga bugguma wax sax liñ doon mais noonu lañ ko doon wax pour nit ñi xam dañ naan day saaga yàlla lañ naan wax ñun buñ nekkee xale su ko defee dañ leen jàpp leen rey parce que dañ naan day saaga yàlla yooyu yëpp ma ne yàlla na ma si yàlla jéggal ci sama bépp morom bu ko doon def parce que lu tax benn artiste muy Souleymane Faye moo ci yee sama conscience ma xalaat ni kaña bi mi ngi si biir kër gi kat fi la dëkk te peut-être sax kaña gi moo la jiitu si kër gi peut-être ba mu nekkee pàkk yow jotagoo si jënd ko ba koy tabax kaña baa ngi woon ci biir kër gi dëkk fi am fi ay doom yow nga fekk si ko fi tabax kër ci kaw këram wëlbati ko nag mu doon ne il faut mu génn kër gi parce que neexul la fi dalay yàqal te peut-être kaña gi moom pàkk bi ne moo la fi njëkk a sanc yàlla nañu yàlla jéggal kaña ñi mës a rey yépp ma xalaat peut-être mës nañu rey kaña boo xam ne peut-être mi ngi si biir pax bi am na fay doom mu génn di uti lu mu lekk guddi pour jox ko ay doom nga dajeek moom ci bopp koñ mu topp miir bi daw rek nga jël brique wala dara dóor mu dee léegi te fekk kaña gi doom yi ñu ngi ko doon xaar pour mu ñibbi si indi leen lekk yàlla nañu yàlla jéggal daal kaña ñu doon rey daal waaw parce que ma ci continuer sax affaire dafa maa travaillé daal voilà Souleymane Faye bi waxee loolu affaire dafa maa travaillé parce que damaa gis ni li ñu rey ci ay picc ci ay ungu ay sindax yàlla nañ ko yàlla jéggal parce que bu ñu ko yàlla jéggalul lu baax parce que ñoom it ay mbindeef lañ comme ñun te dañu am ay njaboot te am na ñu bëri ñun ci rey nga picc peut-être te fekkoon na mi ngi nan ay naan ci tàggam dem di continuer di uti lekk pour di xaar ñëw di bóof ay nanam bóof na ba xiif dem di uti lekk ci diggante bi nga ñëw dóor ko sa lance-pierre dem lakk ko lekk nen yooyu lu ñuy def dañuy nëb
lañ yàlla jégal liñ ma samay ay bëccëg ay kañ ak ay sënq loolu yëpp pour ñëw ci wala Ablaye Seydi artiste la artiste yi nga man artiste Souleymane Faye li ma la wax ni yëpp artiste Souleymane Faye moo tax ma xalaat ci benn phrase bu mu wax ci benn émission bu ko Awa di doon defal Ablaye Seydi nag ci ñooñ la bokk artiste la artiste peintre la boo gisee vidéo yi muy def tànkam lay jël muy def peinture mais boo gisee ni mu koy defee di nga xam ne lii don la du lu ñuy jàng don la léegi kanalam bi nag ñun liñ ko mën a jàppalee mënu jël xaalis jox ko moom yalwaanul parce que dafa gëm boppam lan lañ mun def mooy ubbi na canal YouTube moo ngi siy def li nga xamante ni moom lay def muy dessin yi muy def ci Photoshop wala yi muy def ci peinture mi ngi koy def ci canal bi liñ mën a def mooy jàppale ko en tant que ay youtubeur Ablaye Seydi am 1000 abonnés 4000 heures ci ñu def ko défi ñun ñëpp ñu def nañoo def défi balaa 30 jours Ablaye Seydi dina am 1000 abonnés dina am 4000 heures ci 30 jours pour mën a monétiser maa ngi leen di ñaanal bu ko kenn négliger ku nekk partager ko email vidéo yi demal nga abonné del dugg si biitam di seetaan parce que loolu mooy favoriser 4000 ngay seetaan vidéo Ablaye Seydi yi di ko partager si WhatsApp ci Facebook fépp foo mën a partager l'essentiel balaa 30 jours waa communauté Galsen Tube nañ fexe Ablaye Seydi am 1000 abonnés 4000 heures gars yi loolu moo nekkoon top secret lundi tay bi xaw na triste tuuti nag wantam àdduna noonu la tëddee léeg-léeg dafa am ñoo xam ne dañuy nekk di jàmbat sama classe gi dégg manqué naa lii wala laa mais je crois ku seetaan Ablaye Seydi bala ngaa jàmbatati di nga ko réfléchir 2 fois jërë ngeen jëf